patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñoo ngi nii ak sëñ Cheikh Bara jóge nañu démb ci 2 heures de matin ñu ngi nii war koo takk jëbaat sëñ Cheikh ba fan tey waaw tey nag dañuy jaar Mariste jaar Daral Seras bu ñu paree dem buntu Pikine dugg Pikine dem Géejawaay jóge Géejawaay nag fi xajee rek jaar Parcelles ak ci Grand Yoff fi xaju ñu bàyyi ba suba ñu yeggale ko parce que léegi nag karawaan bi daa war a génn Dakar nag à partir de samedi dañuy def une semaine ci àll bi. une semaine ci àll bi doo ko ñëwaat. su damay def sa émission salon d'honneur. waaw te émission boobu dafa am importance trop. moo tax mënuñoo génn wàcc. à partir de demain rek. tey samedi rek ñu tàmbalee génn incha allah dañu génn léegi nag candidat yi dégg naa ñu ngi kaas nee nañ yow demoo caisse de dépôt et de consignation ba pare dañoo war a wax état bi ñu téye mbooloo mi bañ laa topp ndax ñoom dañoo jàpp ne candidat nga quoi jàpp nañ ne fi mu ne nii 20 candidat moo xanaa Amadou Yaraax Ba ko wax. Amadou Yaraax Ba. Amadou Yaraax Ba moo ko wax mitina bi daa yaraax. daa yaraax de. mooy Amadou Yaraax Ba. démb dégg naa mi ngi woon Louga tey mi ngi Ndar foofu it buñ fa jaaree dana xam ne. te nee ko rek. candidat du dugg ci baasu ngénte quoi di ci campagne. déedéet baasu ngénte. baasu ngénte yi muy toog na ko bàyyi. na ko bàyyi na kuy conférence. conférence quoi. kon ay fan Dubaay Amadou Yaraax Ba loolu yaa ko moom. le 24 mbàcc mi dina mel ne mbàccum gerte incha allah jërëjëf.